Saya dengan hukum jamaah. dañu pause depuis 9 heures ba léegi daanaka depuis 4 6 7 heures ñu nga taxaw c'est-à-dire mu xaaru population bi wàcc terrain tey nag jéem a dafa jógee si ñeeso uniquement pour ñu ànd ak si secteur ci liggéey kon Bakary dañ ko déglu bu baax a baax partage bi. allo salaamaaleykum maa ngi nuyu patriote Touba yi yëpp di jël nuyoo bi teg ko ci loxo sama sëriñ sama xarit sama frère Cheikh Thioro Mbacké pour yëkkati ko yóbbu ko ci bépp patriote Pastef Touba nuyoo Pastef Bignona coordination départementale ñi nga xamante ne tey moom laa représenté fii ci tour coordonnateur Yankhoba Diémé mi jiite Pastef Bignona nekk tey ci bopp conseil départemental Bignona donc dama ñëw nemmeeku samay frères samay sœurs sama famille parce que ñun dëgg yàlla xam naa ñu bëri ñu sottee waa Bignona parce que ay Bignona yi mais ñun tamit buñ naree seeti Sénégal yëpp ba mu daj ñun ñi tiitoo ñi ñi ndamoo ñooy Touba ak parce que mën nañ ne ñun ay chef ay jumeaux lañ parce que ñoo bokk mën naa ne engagement suñu engagement bi tolloo na wala bokk ñoom sax taw nañu si engagement liggéey sur le terrain gis nañu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ne ça fait maintenant des années ñu ngi koy def sur le terrain parce que ñun dëgg la ñun ñëpp ay patriotes lañ mais xëy na am na ñi nga xamante ne dañoo ëppalante ci engagement ci liggéey sur le terrain am na ñi nga xamante ne ñeme nañ terrain lool coordination yi nga xamante ne ràññee nañ leen à travers toute l'étendue du territoire national en tout cas parce que Touba ci la bokk man de moom man maa nekk seen fan numéro 1 voilà parce que saa su ne dama koy wax sama frère Babacar donc bu weesoo ci nuyoo yi dama xam ne bés bi tey dara waral sama teewaay bi nga xamante ne namoon nañ ko bëgg a def bu yàgg te loolu waxtaane nañ ko tamit ay weer ci ginnaaw te fekkee yu beesoo incha allah rabi di ngeen gis fii délégation bu rëy ku koy jiite mu doon président conseil départemental de Bignona mooy coordonnateur Pastef Bignona Yankhoba Diémé ñu ñëw fii nemmeeku leen rencontre ak yéen ñu xam ne ñun tey bu ñu woote dëgg la si ñun Sénégal bu ñu bëgg a tabax Sénégal bu ñu bëgg a defar ak le président Ousmane Sonko mooy ñun ñëpp ñu ànd bokk leer moo tax tey patriote fépp fu mu dem ci Sénégal du ko wéet parce que ci gestion yi ay rencontre boo nga koy gis en tout cas bii ay valeurs yu fort la Sénégal boobu lañ nam bu ñuy xoolante bu ñuy gisante ku nekk gis frère am wala gis sœur fépp koo dem du nekk loolu moo tax yàlla indi na ma tey xëy na man maa njëkk a ñëw si responsable Pastef Bignona yi fii mais en tout cas dinaa leen rassurer bu soobee yàlla man mi personnellement dinaa ci taxaw te dinaa ci liggéey te lëkkaloo mu am réalité entre Pastef Touba ak Pastef Bignona dinaa ci taxaw li ma mën en tout cas mun naa ne am naa confiance coordonnateur départemental Pastef Bignona muy Yankhoba Diémé parce que tey si suba si bu may ñëw dëmb laa amoon idée bi comme yàlla dafa indi ma nekk ci commission examen baccalauréat fii Bambey dëmb bu ma yéegee ni tey ñu cotisé sama xel rek dem
si waa Touba ma ne comme yàlla indi na ma jege naa Touba di occasion bu rëy la pour ma ñëw fii mais ma woo sama frère bi expliqué ko mu ne ma loolu moom ñu gën ko neex la war a mën a nekk xaaral ma yëgal ko léegi Cheikh Thioro Mbacké coordonnateur bi donc ma xaar ba tey si suba ma woo Yankouba Diémé coordonnateur Pastef bi ñëw ma ne ko xalaat bii laa am bëgg naa dox nemmeeku suñu frères yi suñu sœurs yi parce que Touba loo ci xalaat loolu moom kay dugal neex na ko man moo amee xalaat boobu mën koo def waaye demal man mi maa ngi nar a ñëw woo Serigne Cheikh Thioro Mbacké yéegal ko ni man maa la yebal nga ñëw ci tour Pastef tour officiel Pastef Bignona nga ñëw représenté Pastef Bignona yëpp si seen liggéey bu nekk def sur le terrain donc loolu yëpp seen ministre pour ngeen gis ni ñun tey dëgg yàlla benn lañu te nawoon nañ leen xam nga liggéey sur le terrain ne ment pas lépp lu ñu bëgg terrain bi moo ñu koy bëgg te terrain boobu gis nañ ni tey ku jiite Pastef Touba wax dëgg yàlla mu ngi ci te du tey la commencé yàgg na bëri lu wax liggéey rek la xam dëgg yàlla moo tax ñun bu ñu amee yaakaar ni dinañ gañee bërëb sàngam ak sàngam mais Touba département Mbacké yëpp en tout cas ñun de suñu xel dal na comme ñu bëri tamit duñu koy xalaatee ci Bignona parce que Bignona tamit wax dëgg yàlla depuis Pastef taxaw ba léegi foofu lañu ëpp di def ay résultats yu baax mais damay ragal résultats yi ñu faral di am Bignona léegi waa Touba jëm parce que liggéey ngeen liggéey fii wax dëgg yàlla li ngeen nekk di liggéey fii bu feeñee si urne bi wax dëgg yàlla dinañ gagné largement ci Touba alors donc parce que gis nañu liggéey bi parce que bu nekk yeneen sur le terrain yeneen yi vraiment joxe exemple coordination yi yëpp exemple ngeen modèle leen ay référence te dara may leen ko lu engagement ngeen am njiit bi nga xamante ne wax dëgg yàlla coordonnateur bi nga xamante ne doy na njiit parce que bëriwul coow amul liggéey rek nga te patriote yëpp naw ko ci ñemewoon liggéeyal Pastef défendre cause parce que loolu moo wax dëgg yàlla ñi nga xamante ne duñu waa Touba te ci biti la ñuy xoolee la fi nekk suñu xel dal di tey Touba ci département Mbacké yëpp fier bastion Pastef bastion Yewwi Askan ak intercoalition bi mooy Yewwi Wallu fii de dama newoon damay doon tooñ sama frère Babacar ma ne ko fii sa yow campagne parce que yëpp yi mokk na ba pare waaw te li ma gis sur le terrain bi ma duggee oto bi ñëw fii def ni may yegsee sama xel dal la parce que même ci biir oto bi gars yi bu ñu ma gisee ak écharpe bi yee ñu ne non grave li may da ngay am bi ñun moom fii Sonko rek ak Pastef ak Yewwi ak Wallu la ñuy bokk dañuy tiitu fii kay ñoo tëj leen dal te loolu laa gis ci mobilisation bi donc di leen féliciter di leen encourager di leen ne wax dëgg yàlla seen liggéey yi rafet na patriote nii la tey bu ñu amoon coordination yi mel ni parce que Touba Pastef Bignona à travers toute l'étendue du territoire national kon suñu combat bu ñu jëm l'objectif principal mooy 2024 boobu day doon formalité waaw mais nañ nangu ni patriote yaa ngi liggéey comme waa Touba du ñu nekk di liggéey waa Bignona ñu nekk di liggéey waa Ziguinchor waa Mbour sax boo fa ñëwee bari ci démb li ma def nii fii tey noonu laa def naa ànd ak délégation tête de liste docteur Gaïté moom Aliou Gaïté ñu dem def tournée te léegi dëkk bi ñu ne ci seen voilà banlieue bi def naa la même chose parce que man tey moom wax dëgg yàlla je me sens chez moi fépp fu ma dem ci Sénégal te loolu lu ko waral mooy parce que valeurs yi nga xamante ne tey ñu ko incarné ñu koy def donc
lii laa amoon comme kaddu yi may jébbal kaddu remerciement la kaddu félicitation kaddu encouragement te ñu gëm ne ndam fii ci Touba ci département Mbacké yëpp moom dañuy xaar bés bi rek bés bi jot ñu déclaré biir wàllu yéeg comme tamit ni ñu amee yaakaar boobu ci Bignona fii de man yàggoon naa bëgg a reere gis sama frère bi sama sëriñ sama xarit assemblée nationale. benn question bi donc c'est une question au niveau national mooy 11 personnes yi nga xam ne dañu leen jàpp ak seen terroriste lan mooy sa taxawaay ñëpp xam leen ay soskat loolu ban gis ngeen am. waaw lu ma xalaat ci problème boobu nga xamante ne mooy nekk actualité au Sénégal ces derniers jours jàngat bu ma ciy def mooy comme Sénégalais yi yëpp de manière générale dañ ko nekk di xalaatee ni lii tàmbale doon amul dañoo ñu jàkkaarloo ñu ngi si seen tekk rek ñu yàgg def pour uti lu ñuy takkale ak Pastef wala Ousmane Sonko parce que boo jàngatee bu baax nit ñi dañoo présenté nit yooyu ñu ne ay terroristes lañ ni dañoo bokk ci kuréel bi ñu ne force spéciale mais loolu étape la rek stratégie mais fu ñu jëm mooy bu les Sénégalais yëpp nangu ni ñooñu ay terroristes lañ ñu doon leen présenté comme ay membres Pastef après ñu ciy topp mooy lié Pastef comme parti terroriste kon boobaa loolu bu jàllee si seen pexe yi ñu am occasion pour dissoudre Pastef loolu la Sénégalais yi yëpp comprendre ñu xam ne lii tàppale dong la lu ñu yàgg def mais tey toll nañ jamono bi nga xamante ne ci Sénégalais yi yéewu nañ Sénégalais yi ils sont suffisamment informés bés bu nekk ku nekk xam na lu xew ci réew ñii seen tànk guddi seen tànk bëccëg xam nañ lu leen tax donc moo tax dañ koy dénoncer que nañu nangu ni ñoom ay 16 mois wala 15 mois rek moo leen fi dese comme nuñ leen falee de façon démocratique en 2012 2024 jotee Macky Sall na nangu ni nguuram jeex na mu abbal ki nga xamante ne kooku ne Sénégalais yi ñu wóolu ñu teg ko ci bopp Sénégal mu daal di defar li nga xamante ne lu bëri yàqu na lu bëri yàqu Macky Sall nguuram dëgg yàlla déception rek ñun ñii boo gisee lu bëri en tout cas militants yi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci Pastef boo gisee tey ñu jóg taxaw tem ñu bëri sax mosuñoo jege ak lu laale ak politique mais suñu xol moo jeex ñu gis nga xamante ne discours vision ànd na ak ñun Sénégal bu ñu bëgg suba tabax mooy Ousmane Sonko moo tax mu jaral ñu lu ne mu jaral ñu tey ñu tayle suñu lépp pour jóg ak moom samp ko yóbbu ko gunge ko pale donc na Macky Sall xam ni bépp pexe bu mu def pour gàllankoor Ousmane Sonko wala Pastef wala ñu mu àndal day sonal boppam donc nañu jaarle lépp ci yoon ñu bàyyi Sénégal yi choisir tànn ku nga xamante ne doy na leen wóolu lañ ko ñu teg ko ci bopp Sénégal ñun ñëpp ñu joxante la ko mën a tabax suñu Sénégal ba mu mel comme ni ñu ko xalaatee ni ñu ko yaakaar. jërëjëf suñu rajo jotaay bi moom kon dañ koy seet ba mu wax ne moom sax mën naa baaw foofu ndax jotaay bi li muy symbolisé dafa bëri ndax buñ ne Ibrahima Diémé ne Cheikh Thioro Mbacké mën naa ko jotaay bi Sénégal lay symbolisé
kon fan yi ak débat am ci ginnaaw boo arrière nga gis jotaay bi di nga xam ne parce que at bi nga xam ne mooy seen si biir Sénégal ndax yow yi jóg nga sax dëgg tey Mouhamed Ndiaye mi sant Ndiaye bi Bakar maam sant Mbacke dem Touba yow nga sant jënd dëkk Casamance kon bu jàpp ne parti bi leneen la lu Sénégal yaay nas ko kon dafay daal Sénégal ku ko bëgg a tas wala nga bëgg koo faagagal Sénégal ko affaire bi Ousmane Sonko waa Casamance Ousmane Sonko patrimoine national comme ñi ko jiitu ñu ko nekk xëy na ñu ko jiitu bu fekkoon dina ñàkk confiance mooy Sénégalais yi yeewuñu ko nit ñi yeewoo tey mais jamono ji bu gën a da ngay faagagal Ousmane Sonko di nga tëral ay bawol di nga tëral ay kajo di nga tëral ay Sénégal door a tëral waa Sénégal kon foofu laa tàmbalee rek ñu dalal ci xel foofu question boobu loolu fi ma war a njëkk mooy ci jotaay bi ñu am solo ndax ñun Pastef bi ñu naan dañu door a sos Pastef Touba moo nekkoon suñu modèle de ñu ne woon Pastef Touba dañu ko bëgg a def comme Pastef bi ñu ngir boobu yéen ñi ngeen fekk ñu woon liggéey secrétaire ndax yoonu murid moom dañ naan Cheikh Ba moo koy symbolisé maa ngi xaar ba yàlla dañ may wax ñu bàyyi jëf kon jëf moo ëpp solo wax ndax kiy jëf ay ak ki wax moom ñoom bàyyi ba weer dee ko ñoo yore dee sëñ bi jaxat dafa la def ay way am sa par bu gaaw a dugg ci biir bu gaaw a génn ci biir li gaaw a dugg bi mu gaaw a génn ko yées kon ñun ñu xool ba dugg ci rek loolu jàpp nañu ko baax buñ ciy def ñu ànd ak te Ousmane Sonko jàpp naa ne gën nañu ko réew président Ousmane Sonko gën nañu ko réew gën nañu nekk ay patriote mais Pastef politique permettre na ñu xam kan mooy président Ousmane Sonko ak kan mooy ànd ak damay faral di wax ne boo wër ay nit kenn dëgg di wër ay nit góor dëgg xool waa parti Pastef sëñ Ibrahima Diémé bi ne xëy na parti bi moo dem xamante mais gis naa ci ay qualité yoo xamante ni yaakaar naa parti bi dina jeex yàlla politique jeex yàlla qualité yooyu pour ne ko roy ci moom kasaalika joxoy noonu mbiru si lay jóg noonu suma wala sama fere noonu yaa ko sama bopp kon damay faral di wax ne politique bi man li ma defar man moo ëpp li ma yàq bu dee amal ko yàq kon damay sant yàlla bu baax lii waroon naa am simulation boo xam ne ñoo ko waroon tàmbali jóge Touba dem bay doon nañ ko programme waxtaan nañ suñu bureau bi ba fixé wuñ ci mais am na fi jaaraat ñëpp am lu ñu ci def yàq ci lu bëri mais comme ni nga waxee yaa ko dem suñu xol seen ndax li bu néew moom yow tey jii ndax ku ci nekk xam ne parti bi gis nga kon boo amee yéen boo ko tàgg ko mu bàyyi la ñu ko ci sant di ko ñaanal ko yàlla may ko jàmm yàlla nga xamante ne yàlla ko foofu bi na muy président conseil départemental bi suñu borom may ko ndam ak kàttan ba mu ko def ak si jëm am nañ ci moom yaakaar am nañ ci moom yaakaar da nga xam ne liggéey bi ñu ko tàmbalee ci biir ak fu mu ko yóbbu tey jii ndax président Ousmane Sonko dëkk na Casamance boobu Casamance mais nag bu mën a jënd Dakar liggéey bi dox mooy nit ñi bu bàyyi ñu ko toll kon nag ñu ngi leen sant bu baax nga xam ne bi ñu naan taxaw ñu parce que boo ko mais li ngeen fexe ba def bi ñu naan yëpp dañ ko rafetlu si yëpp ay passé loolu seen liggéey rek la seen taxaw loolu kenn du leen gis ay jàmbaar la ay góor gi kenn du leen ko fi kon nag ñu ngi leen di bu baax a baax di sant Babacar Sarr di diggante bi nga ko waxee vraiment parce que ñu ngi jàpp ci communication parce que ñu dafay war a dem ñaari communication dañoo am communication bu ñu am comme communication te loolu ñu ngi rek yëpp peut être waa dañu def ci ay messages yu ñu nekk dañu ko fay kon ñu ngi leen di jaajëfal di ñëw ñu nekk ci ay da ngay ñëw xaw bi da ngay ñëw da ngay ñëw ay moo tax ñu ñëw am dara suba si yëpp fi ñu bëri ñoo xam ne ko saafante ñu ci ci daal projet bi lii dama ko tàmbali yàlla gën a dëgëral seen liggéey président Ousmane Sonko ba yéene yi mu ci réew mi nga xamante ni yéene yëpp mooy Sénégal baax yéene yëpp ñu jóge jël Sénégal ñu nekk ñu ko gën suñu borom ay wala te xam ne bu yéene soxla Sénégal Sénégal bi nga xamante ni Sénégal bi nga xamante ni yàlla Sénégal bi nga xamante ni soxla li nekk moom daal mooy baax suñu borom gën a war a jàmm mais du jege loolu foofu dama ñaan ndam li ñu jël ndax am na ndam bu ko pare kon noonu la ñu am yàlla ñu di muy si jax nga wax ngeen partenaire yi dañoo nekk parce que def ci diwaanu Moutier ci ñu def nekk lu rëy comme ni nga ko waxee loolu ay ñaax yeneen patriote yi comme ni nga wax rek mooy booloo gi moo ko fësal ko wane ko ci seen loolu département bi lu ak yeneen patriote waaw li nga leen wax rek mooy parti parce que famille
famille yi mi ngi mel ni parce que mën naa benn jëm ko boo laalee tànk bi laal nga jëm ko parce que comme gi ko bi nga ko def seen ñu noonu lañ mel koo ci dem këram ñu wax ko yére ñu fanaan bu fekkee yére bu lay ñu sol noonu la parti bi présentation ko ñu sos noonu la àndee bëri parce que comme ñu ko carte de membre si bisu ko kon bu nekk parce que nan la may membre bi wala membre fondateur suñu projet bi dugg tey ak ki dugg dégg ni nga ne l'islam yéen tamit la dara ñu ngi ci ñu tuub bu ngeen tuubee ko rek loolu permettre say membre bu nekk ñu mujjee bokk ci islam nekk ñaari wax rek ci islam kon parce que ñu mën a dugg rek yem ak ambition président Ousmane Sonko wala biir wala mu ko fi am wala biir kon loolu nga xam ne modèle la ko parce que ñu ñëpp ñu ñaan yàlla ñu roy mu nekk parti moo xam ne parti la bu ñëw pour sauver Sénégal ndax Sénégal moom dafa mérité wu lii fi nekk ndax Sénégal bu ñu si amal baax nekk Alaaji Mari nekk moo am laa gis nekk nag sëy Alaaji ñëpp nekk ñu baax ñëpp nekk Sénégal bi mérité wu ñu ëpp lu ñu kon nag dafa def ñëpp taxaw di faat Sénégal te xam ne ñu fi nekk kor yi nekk parce que xalaat ñu woon bis dañ dañ toog ay ñu war ci ñun ñi wax ci wàllu politique ñun ñëpp ñu ko seetlu en réalité kon buñ demee ba dugg ci bay dégg wax yu ñaaw ci nekk kon li ñu tax a jóg lu fort man dama xam ne lii jaamu yàlla mais war a dégg si am diasa mu ne sëñ Babacar si mos na di waxtaan ci affaire politique yi benn mag dem soññi nag sëñ Babacar julli tisbaar jot di ko soññi waxtu bi jot mu ne ko diw boobu la yaa ngi soññi xanaa xam ne julli laa ndax léegi nag Senghor bi ngeen may di jël seen biir bu seen diggante jàppoo ci réew mi dañu ci kon ñun liñ nekk nii gëm naa ne mën nañ cee nekk waxtu yu bi kon nit ñi ndax Macky Sall li mu bëgg a teg ci réew mi boo ko fi tegee julli do kenn dootu julli ci Sénégal du yàlla ndax ku ci nekk gis nañ projet de loi bii am Sénégal moom ñu baax ñëpp signé seen kër suuf ne dañoo bëgg ñu kenn planisé loi ko jigéen moom taxaw na ko si ak yeneen ak jikko yi ñu compte yàq Touba kenn mënu doon imaginer ne Touba gi ñu nekk 2022 di nga romb ci station Touba di nga gis dara ko jigéen loolu kenn mënu ko imaginer dëkk boo xam ne doo dox ba gis nit fi af cigarette dëkk boo xam ne doo dox ba gis nit fi pan dëkk boo xam ne doo gis boo dox jigéen ñi sax bu pan no tooy léegi dëkk boobu ñu station bi taala jël benn dara ko bu jigéen ñu dara ko kaaw loolu sëñ bi pour taxaw def faire face loolu gis jël bu mel ne président Ousmane Sonko comme ni ko diine jar du naa fex boo xam ne dañu ko diine ko def ci réew kilifa diine bu muy àndal visite Touba am na ko ñu ànd délégation ak seen dem ci kaw ñu mo pour sax mu faat sa njaboot ñu ànd mu ñëw pour ziar pour nga xam ne kat mais yéen waru leen fa mos dem ci kilifa diine la do ko xaram ñu ànd dégg comme que dara mettre en l'aise pour nga pousser ci pour nga nëdër wax la dara ba ñëw pour nga faram dama ñëw pour sàkku ñaan pour xamal la ci dafa nekk daal boobu ëllëgee boo may gis ci dara nga xam Ousmane Sonko ñu léegi ci dara wala nga dégg mooy kii loolu moom indi sa ci yow kilifa diine bu ñu dem Sénégal génn kilifa diine du taxaw ci Sénégal bi loolu man ko dafay ñëw pour wut ci man soutien déedéet bu am Touba wala boog Touba nga maîtriser ko kon ñun liggéey bi ànd xam na lan mooy naase xam na ne kilifa diine yi léeg-léeg nit moo ñu tuddee yaakaar ndax seen njaboot yëpp la sëñ Mountakha moo ñëw rek nekk APR sëñ Mountakha moo ñëw rek nekk Pastef sëñ Mountakha moo ñëw rek nekk waa Aar Macky Sall sëñ Mountakha moo ñëw rek ñëpp kon nag ñun loolu lañ xam ba suñu politique ñu tudd kilifa diine askan bi nga xam ne dañu Macky Sall ñu di moom seen kat ñu askan moo ñu wax xamal nañ ne léegi ñu ëpp ci responsabilité te politique bu politique bu koy def di ko def ni ko islam di loolu da ngaa war a ñaan xam da ngaa war a def ko te ñun ñu ñaan yàlla ñu def buñ nee ba nga cee def waroo bu askan bi yàlla buñ ci am dara comme si Ibrahima visite bi def xëj ci ko sax waaye dañ koy wane kontaan nit dañ ko kontaan ñu wax mën naa wax ba jaase na wax fekk ni léegi ko bokk di la ñaan yàlla da projet gis nañ taxawaay bi ngeen ndax projet bi dañu soxla communication te communication moom dara dañuy wax dëgg rek ndax communication bu ko ay nalay bu yàggee li ñu génn ko nekk kon yéen boo gisee seen communication dañuy bëgg mooy da ngeen communiquer ci dëgg ndax am na groupe presse yu bëri yu nekk ci Sénégal yoo xamante ni kenn doxul leen a communiquer kenn doxul leen a def porte médiatique bu ndax bi ñu ko defee ci prévoir dañu def prévoir dafay ñëw te bu def côté bi dëkk mais bi changé ligne conduire dem di jàppale quoi nit ñi déglu tuuti kon moo la war ne nit moom comme kenn nekk borom pour dëgg mu nekk dëgg ñu ñaan yi boo nekk ci jaaxal di ñu daal kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp président Ousmane Sonko sa giraay bi xam nañ ko laaj ndax li la tax a jóg ci président
ñu jóg ñu jëm Ousmane Sonko ñu war a dugg ci biir àll bi ñooy jàpp ne projet bi buñ ko gisoon ci doomu Touba wala ñu gis ko ci doomu Bawol kon daal jàpp nañ ne Pastef moom parti boo xam ne mooy parti Sénégal ndax ñi ci nekk ñëpp kenn mënu leen génn Sénégal Ousmane Sonko li ko bëgg ci Touba bi mu ëpp li ko bëgg si Ziguinchor foofu ndax Touba moo ne jublu si Ziguinchor kon li ngay wootee Touba yi bu ñu demee ba wàññi xob yi moo ëpp li ñu wootee si Ziguinchor foofu kon jàpp naa ne Touba li ñu leen ci président wala ko war a xam ko Ousmane Sonko bëggoon nañu Touba wàcc na day dox tànk loolu moom du sotti kenn du ko imaginer te en 2016 wala 2017 bii ñëw mën naa dugg ci parce que mooy daal la borom mën naa jëlee jub benn bi dem ko diwaan bi ñu Sonko la mais gëm yàlla wóolu yàlla bàyyee woon Sénégal yi loolu laa la wax dëkk bi xam ne ko fondé xam ne dëkk baykat mënuñoo topp ci ginnaaw yàlla mënuñoo topp ci ginnaaw buy topp ginnaaw bañ nga si kon nag dañoo gis seen bopp parce que moo tax ñu lay jaajëfal di jaajëfal waa bi ñu naan yëpp salaamaaleykum